jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV yooyu ñuy topp saa su ne wéy leen te abonné partager like vidéo yi baax a baax ñëw am benn taxaw seetlu si kila di président Ousmane Sonko ba tey rek ñuy wane ne rek ay cofeelu ko Sénégalais yi wala ba tey rek ni ko nit ñi bëggee ñuy wéy rek di ko dégtal si ay kaye wala sax ba tey si ay livre ñu ko say def pour rek waajale ko li nga xamante ne si ne rek moo di entrée en scolaire bii nu dëgmal moom kila di président Ousmane Sonko loolee nag am ak werante bu bëri bëri ñu si bëri bëri di si andil ay wax man moo taxal ñu waral loolee di ko def si kaye yi ñu si bëri ndax bëgg seen i kaye jar moo tax ñu def ko si wala rek bëgg gi nu bëgg kii di président Ousmane Sonko looloo waral ñu def ko foofee sa yooyu la couverture kaye wala sax si ay livre ñu dëgtal ko sa ndax tolluwaay kii di président Ousmane Sonko ni mu mel si xolu askan wi wala lan moo waral boobee la mbir ñu daal di kese def ba tax na rek askan wi ñu si bëri bëri di ka waxtaane ndax ab commercial la si jubloo pour rek jaay seen i kaye wala rek ak cofeel ak mbëggeel gi xamante ne si rek moom mais si xolu doomu aadama yi si président Ousmane Sonko looloo waral ñu daal di def loolu ñu si bëri bëri kenn ku ne rek di ko analyser ak nanga gisa yooyu la jëfin jamono ji actuellement nii si politique Sénégal ay leaders yu bëri bëri tamit ñu leen ko say amal woo leen te abonné di partager like vidéo yi baax a baax yi ñuy topp saa su